salaamaaleykum wa rahmatulah yow mi siifur Sunu Sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi tey dinañ wax ci benn distribution comme ni nga ko xamee li ci ëpp xëy na utiliser nañ lu jëm ci Ubuntu Mint wala yeneen yu bokk ak moom. Distribution bi mi ngi tudd Void Linux bi ma ko commencé utiliser léegi mu yàgg damaa gis ne distribution bu stable la. te ni muy fonctionner xëy na am na ñoo xam ne buñ ko gisee dinañ ko bëgg a tester wala dinañ ko bëgg installer ndax stable na gaaw na tamit am na yeneen yoo xamante ne ràññale na ko ak yeneen yi. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jëriñu si. Distribution bi moom lay defee vidéo nii système moom lay defee vidéo nii bokk na si li ko ràññale ak yeneen yi. mooy dafa nekk benn distribution boo xamante ne bu indépendante la maanaam xeet yi ngay dégg ci bëri fi mu toll nii dañ ko créer ci yeneen système comme nga dégg ñu ne bii la kat moo xam siiw na wala siiwul waaye si Debian lañ ko mooy Debian daal mooy cosaan bi wala ñu ne bii kat la waaye Arch mooy cosaan bi wala yu yeneen yi bokk te moom bu dee bii bokk te moom bu indépendant la jëlewuñ ko ci beneen système pour développer ko. Rolling release la tamit defoon nañ ci benn vidéo man damaa bëgg rolling release yi fu mu toll mise à jour yi saa su wàccee dañ la koy envoyé bokk te yi nga xamante ne dañ koy dajalee testé ko xaar par ay 3 mois wala ay 6 mois di ko boog di envoyé pour nga mën see jot. Stable gi man ñoo ko commencé utiliser léegi mu war a mat 8 wala 9 mois waaye li may dajalee mise à jour yeeg yëpp mu jëm si kernel yeeg yooyu yëpp di fekkante da ngay gis ne lu stable la amuma ci boobu benn problème boo xamante ne seetlu naa ko ci comme ni ngay gisee fii ni nekkut fork jëlewuñ ko ci beneen système. Stable na tamit utiliser wut système D wala système D ñu ko bëgg a prononcer système D comme ni ñu ko xamee moom lañu fekk ci distribution yu bëri fi mu toll nii. système D moom mooy dañ koy utiliser pour wala benn jumtukaay la boo xam ne pour gestionnaire lu jëm ci système bi ak service yi nga xam ne ñoo nekk ci système bi. am na système D am na yeneen yu bokk ak moom bi mu utiliser mooy Runit moom lay utiliser buñ ci duggee nii mën nañ koo gis buñ duggee da ngay gis ne Runit lay utiliser mën ngaa lire documentation bi la neexee nga xam ne moom bokk na si li ko gën a ràññeel ak système bi muy woyof gi mu woyof nga xam ne loolu di jouer bu baax ci système bi ci gaawaay bi nga xam ne ni muy doxee comme pour def saisonnier service yu demee noonu niroo na comme système de exemple bu doon nga utiliser système de mën ngaa def lu mel ne système bii nii daal di def comme ni exemple daal di def service bi sorewut ak moom nga ko utiliser xool ba xam service bi mi ngi dox wala déet. da ngay gis ne dalay jox kii bi mën ngaa def enable si lu mën ngaa def restart pour mu redémarrer ko wala stop comme ni ngay utiliser système de bu dee taam nga ko fii amul problème mën ngaa def kii tamit bu dee da ngaa bëgg a taal benn service comme service yi am na comme dañ koy fekk def service yi dañ koy fekk yépp ci document bi nga xam ne service boo bëgg a kii rek pour machine bi tàkkale ko mën ngaa def link danga koy link yes comme service bi mën nga ko link le nga xam ne fii la service yi nekk boo duggee fii da ngay gis ne
service yëpp mën na la ko jox comme fii ñu gis ne service yi yëpp ñoo fi nekk. Exemple bu doon yow da ngaa bëgg saa su machine bi tàkkee rek tàkkaale lu mel ne comme ñu jël benn service lu mel ne Tor bi mën ngaa jël service Tor ni laaj koy linkleeg document bi nekk var service nga xamante ne soo ko entré rek moom da ngay mën a après appliquer commande yi moo xam da nga koy taal wala da ngay xool ba xam tàkk na wala yu demee noonu nga xam ne da ngay def service statut jël Tor bi wala beneen bu bokkut ak moom def ko fi nga xamante ne noonu ngay kiiwee service yi. mën ngaa lire affaire bi nga gis na ngay créer service ak yooyu yëpp mën nga koo gis document bi seen documentation bi am na fii nii avancé wul comme ñi aar ci avancé daanaka ñëpp dañuy soxla woo documentation bi nga xam ne moo nekk aar ndax dafa riche. fii nii da nga gis ne lépp loo soxla ci yoonu simple bindalal na ko fii lu jëm si service yi comme boo duggee fii mën na la koo wax. Documentation bu simple la am l'installer service up down gis nga ko yëpp da la koy jox ci suuf information yi. naka noonu leneen loo soxla ci côté leneen loo soxla ci ni ngay jëflante moo xam network bi bëgg a utiliser ab armor wala yeneen yi yooyu yëpp da la koy jox. bu ñu jugee ci xoolaat fii loolu moo jëm ci Renit bi nga xamante ne bokk na ci li tax sa machine bi gën a gaaw boo ko installé rek di ngay xam ne da ngay seetlu ne lii daal gaaw na lool. bu la neexee tamit boo demee ba koy installé am nga jëm ci librairie mën ngaa tànn Mazel wala mën ngaa tànn libc bu la ci neex mën nga koo tànn donte duñ ci xóot. rarement nga gis gars yi nga xamante ne dañuy utiliser librairie Mazel bi ndax problème bi léegi mooy yenn programme yu bëri bu dee da nga yor xeetu librairie bi mën na la indil problème. bu dee package manager bi nga xamante ne moo yore lu jëm ci wàllu installer programme yeeg yu demee noonu ñoom dañoo développé seen bés bopp bu tudd XBPS noonu la tudd nga xamante ne saa soo bëggee installer lu jëm ci ay programme wala supprimer programme xool yan programme lañ installé yu demee noonu yëpp mën nga koo utiliser donte kii bi gën a gudd. boo defee XBPS ni ngay gis ne am nga yu bëri mën ngaa def fetch mën ngaa def installé ba bëggee installé mën ngaa def query nga gis ne remove bokkut ak yeneen yi nga xam ne comme Pacman wala app nga xamante ne benn service bi presque moo yoree yëpp waaye fii da ngay gis ne da la koy xaajal install query remove nga gis ne yëpp nii la koy indee. mën ngaa def install nii boo yàggee utiliser Pacman da ngay gis ne xam na noonu roo tamit ci lu jëm ci option yi nga xamante ne moom ngay dugal fii nii bu mu defee mën ngaa def nii pour mise à jour machine bi yëpp mën ngaa def S pour installer update pour mise à jour su ma defee S mën ngaa xool service bi la neex nga installer ko lu mel ne niveau fait su ma ko defoon ñi lay def après ne la installer. mën ngaa def tamit query xool boo xoolee kii bi dina la jox lan nga soxla ak lan nga bëgg a xool. booy xool query bi tamit da ngay seetlu ne dafa gaaw booy xool service yi nga xamante ne moo nekk ci biir dafa gaaw lool boo ko comparé yeneen yi. kon mën nga koy utiliser xaw naa gudd waaye bu la neexee mën ngaa créer benn alias yoo xamante ne moom ngay utiliser exhibit wala yu mel noonu. mën ngaa def boo bëggee dugg reconfigure remove boo bëggee supprimer index soo ko bëggee def yii yëpp mën nga ko utiliser bu ne am na lu ko ràññeele. bu duggee fii ci kii GitHub bi mën na laa jox information yi nga xamante ne soxla nga ko yëpp nañ nga koy installer. am na beneen tamit pour boo bëggee wax def bu dee da ngaa bëgg
building sa programme yi. mën ngaa utiliser tamit XPP source, mën nga ko utiliser pour yenn yi nga xamante ne yenn programme yi nga xam ne amoo ko wala fekkoo ko XBPS mën nga ko créer sa bopp pour installer ko mu nekk moom it bu reseries moom donc da nga koy wàcce bu dee da nga ko bëgg a kii. comme exemple yor na lu mel ne suñu demee download service bi moo nekk nii gis ne lépp loo soxla mi ngi fii nii. mën ngaa utiliser XBPR package pour boo bëggee installer, ndax boo ñëwee ci source package da nga fi fekk bépp programme yoo xamante ne yeneen gars yi ñoo ko jugé wala yu demee noonu. boo demee source comme boo ci duggee source package bi di nga gis ne bii yëpp ay package yoo xamante ne bu dee am nga boo bëgg a suggérer mën ngaa dugg, mën ngaa def pull request wala yu demee noonu. yii yëpp ay kii la yu bëri yoo xamante ne mën nga ko fee fekk. comme su ma defoon nii AFPA dañ gis ne da koy def building nii lay def ba pare. après nga bu ci pare nga bépp programme boo xam ne kii na ko boo duggee ci UTC bi danga ko fa fekk. comme source package yi bu wàcc tamit nga bëgg ko mise à jour mën ngaa def lu mel ni si source package. comme boo fi duggee bu ñu defoon live yaa nii nga gis ne bu ne day am template. bu duggee si template bi gis ne ko bu doon bu bees dafa wàcc mën nga koo changer, exemple 5 wala 6 wala 15 wàcc. après nga dugal fi ñu koy télécharger lien téléchargement bi changer checksum bi rek. après boo mise à jour ak kii bi XBP source bi mu indi la ko. bu la neexee mën ngaa def pull request tamit pour ñeneen jariñu si. nga gis ne benn système la boo xamante ne stable na, yor na benn idée. bu dee système de bëgg ko utiliser wala bëgg nga xool unit ni mel wala nga ko daan utiliser avant système de di génn unité yeeg yooyu noonu, mën ngaa dem tester ko xool système bi nan la mel. mën ngaa ñëw download. bu ñëwee download di nga gis ne am na base boo bëggee wàcce live image bi, am na XFCE boo ko bëggee wàcc tamit moom lay utiliser fi mu toll nii. am na ay xeetu kii yu bokkul, plateforme yu bokkul. man am nga documentation fii tamit pour boo bëggee lire documentation bi du jëm si installation bi da nga ko fi fekk ñoo koy installer utiliser installer ak chiffrement yu bëri paquet yi nañ koy jëflante moom firmware bi. boo bëggee utiliser cron lu jëm si kernel bi ñooy mise à jour kernel yi. boo bëggee supprimer kernel yu yàgg bu dee da ngaa bëgg utiliser benn firewall wala yooyu yëpp da nga koy fekk fii nii wane na nan lañ koy installer. si jeexantal bi mën naa ne man système bu ma yéem la, système stable la tamit. bokk na li tax moo gën a utiliser mooy stable gi mu stable ak gaaw gi mu gaaw. bu dee dangaa nekk koo xamante ne ngay bis bu ne ak système boo bëgg utiliser mën nga koo tester di nga gis ne distribution bu am solo la, bu neex utiliser la tamit. ndax yàgg naa si te tuxuwaatuma feneen ginnaaw bi ma jugee si aar ci gisuma système boo xamante ne neexee na ma comme ni ma aar ci neexee. li moo nekkoon vidéo bi di sàkku seen abonné suñu seen YouTube bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.